bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah an abi dardai radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal ma min cheyin athqalu fi mizani alabdi almumini yawma alqiyamati min xusni alxuluqi. xadis bi abu darda radiyallahu anhu moo ko solo jëlee ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci ngëneelu rafet jikko. yonantu bi ne ma min shay'in amul dara loo xam ne athqalu moo gën a diis di jëriñ jaam bi fii misaanil abdi ci màndaxaak jaam bi ëllëg yowmal qiyaamati. dara gënul jëriñ jaam bi ci luy diisal balansam ëllëg ci yowmal qiyaamati min xusnil xuluqi ci luy gën a màgg lu gën a kawe lu gën a diis rafet jikko. dara gënul jëriñ jaam bi ci luy diisal balansam ëllëg yowmal qiyaamati lu tollook rafet jikko, ndax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam sax yàlla ci rafet jikko la ko taggee wa innaka la ala xuluqin azim. ku la gën a rafet jikko rek moo la gën a diis balance ëllëg yowmal qiyaamati. xadis boobu rawahu tirmisi imaamu tirmisi moo ko solo.